waaw salaamaaleykum gars yi jaaraat naa leen bu baax a baax Sëñ Dame Seck lañ invité tey ci épisode 2 bi képp koo xam ne seetaanoo épisode 1 bi duggal ci chaîne bi nga seetaani ko ñu ñëw. loolu wax la déggin la laaj. bu wàllu yàlla yoo xam ne dañ daa seey defam ndox. gis nga comme neex nga gëm comme neex nga bañ a gëm. teewaay de. waaw Sëñ Dame man de gëw ma la te balaa ma lay gëm defal ndox léegi ñu xool soppeekul def ndox léegi ñu xool. ah déedéet du damay jékki-jékki rek defam ndox da ngay laaj rek ma def ko man. bon. waaw Sëñ Dame nga ne mën nga jékki-jékki def ndox yow ci ban dimension ngay toll bu def loolu noonu ci ban dimension. ci dimension ba mi toll foo xamante ni ca yàlla lu ko soob lay def. waaw Sëñ Dame léegi jox ñu turu yàlla yi nga xam ne boo koy sikkar bu la neexee nga say defu ndox wala nga doon loolu neex wax ñu ko. turu yàlla dafa doy waar la ci biir a biir mu xajut ci plateau bi. waaw Sëñ Dame wax ñu ko boog doy waar ba ci lan wax ñu ko boog ñu xam ba ci soppeeku doon ndox. turu yàlla. am na turu yàlla yoo xam ne boo ko sikkaree. waaw Sëñ Dame ñun de wax ju bëri rek lañ gis yow su fekkee bëgg nga ñu gëm la indil preuve léegi ñu xool ba xam. man bëgguma kenn gëm ma man daal li ma bëgg mooy. bon. li ma bëgg mooy ñëpp nangul ma ne rek man am naa yërmande ci doomu aadama yi. bon. waaw Sëñ Dame instant bii de leer na moom bëggoo kenn gëm la ça veut dire que li ngay wax dara amu ci est-ce que du dangay nax nit ñi rek. waaye man xëccuma kenn pour di ko nax ak yooyu noonu man awma jot gi damay wax nag li nga xam ne mooy li xam-xam. Sëñ Dame yow de sa xam-xam nettali kese lañ ci am nettali kese mais gisuñu benn kéemtaan boo xam ne dafa gum nga ko. mais turu yàlla dafa yéeme. gis nga ku ci sell fonk turu yàlla rawatina wàllu feeñu la jox la ko. waaw Sëñ Dame kon da nga bëgg a wax ne yow wàllu moo la feeñ jox la turu yàlla quoi yow léegi defal ñu gis. turu yàlla woo nga koy sikkar loo bëgg a def ko boo meree. cey Sëñ Dame borom jinne moo neex de waaw defal dara ñu xool boobu Sëñ Dame defal dara boog ngeen. te bu ma tëb ne damay def lii de lu bu ko laajee rek ma def ko. moo gën na ci turu yàlla yoo xamante ni. waaw Sëñ Dame ñun xam nañ ne turu yàlla lu mu mënul amul mais yow pratiquel bàyyi théorie bi Sëñ Dame. am na ci turu yàlla yoo xam ne boo ko yoree loo jubloo def ko boo nekkee ci àll nag la maam boo meree. teewaay de. ferme-moi. Sëñ Dame fii kenn gëmu la fii li nga wax nii kenn gëmu la fii xay defal ñu gis fekkee dëgg la. loo jubloo def ko. kum neex na nga gëm kum neex nga bañ a gëm. tey Sëñ Dame lii moo tax gars yi jàppee la comédien quoi yow kenn fii ñun gëmuñu la Sëñ Dame gëmuñu la. dégg nga li ma la wax Saliou. maa ngi lay dégg kum neex nga gëm kum neex nga bañ a gëm. man moom nii ma mel nii rek man nii laay masa mel. li nga mel kay noonu lañ lay bàyyi moom ndax yow kenn mënu laa changé yow say wax ju bëri ji yëpp ndeke yow xamoo dara. neexuma dara li nekk rek laay wax. teewaay de. ferme-moi. yàlla dafa mën a maye loolu daal buñ ko nangoo baax na buñ ko nanguwul baax na. waaw loolu ñun ñëpp nangu nañ ko nangu nañ ne yàlla dafa mën a maye loolu wax ju yàqu la Sëñ Dame xam nañ loolu wax ñu leneen. dégg nga wax de yàlla dafa mën a maye. waaw Sëñ Dame dama jàpp nag ne dangay toppandoo benn sëriñ boobu doon naxaate bañ jàpp ko est-ce que du moom ngay toppandoo nii. na naxe. waaw kooku de jàpp nañ ko moom ki doon naxe man nag dama jàpp ne ci yow ci tànk yooyu nga jël quoi tànk naxe moom nga jël. daa xool xëy na naxee gënal ko rek yaa ko tudd nag mu jël ko man jëluma décision naxe man. waaw Sëñ Dame nga ni kooku décision naxe la jël yow kon décision lan nga jël instant bii nii yow ban position nga taxawee nii. man li ma jël décision mooy wane xam-xam dimbalante ak doomu aadama yi sonni. bon. waaw Sëñ Dame man dama jàpp ne li ngay def nii yëpp ci wutoom xaas nga nekk instant bii nii xaas rek ngay wut instant bii nii. yaa ngi may reeloo man damaa sant yàlla. teewaay de. ferme-moi. buru foog ko fëriñ yéen ñëpp a yem naxaate rek ngeen fi nekkee Sëñ Dame naxaate kese ngeen fi nekkee. damay dimbale ay doomu aadama waaye xalaatuma nax doomu aadama. man ay nit dañ may woo di jooy ni leen sëriñ si def ma leen di defal ak di leen dimbali. teewaay de. ferme-moi. yow Sëñ Dame yaa gaayam rek mais yow nan ngay liggéey yow dangay fay bu pare doog a faj wala dangay faji doog a fay. ne la téyel sa xaalis ma yónnee la samay mbir man ba nga gis nga soog a seet li ngay teg sa loxo kooku kon du ma naxe mën naa koo waat tamit ci màggug Alxuraan. ak a neex làmmiñ te mën a défendre boppam non Sëñ Dame amul yow daal tey naxe bi nga jël quoi doo nax kenn quoi. kon man awma jotug di naxe. waaw beneen bi ci topp tamit Saliou. waaw amoo jotu nax kenn kay moo tax yaa ngi wax rek mais naxe moom yàggul moom naxaate dégg naa yàggul de. gis nga naxe ñetti fan rek la ku ko xamul na xamoo. bon. naxe ñetti fan la. moom jëlal sama baaraam yi ñetti fan la. aywa man kay maa ngi jël ñetti fan nga ni naxe ñetti fan la waaw ban ak ban la waxal ma dégg maa lay dégg. bis bi nga ko defee. bis bi ko ñëpp xamee. bis bi la ñëpp baax kon loolu yàggut.
yàggul de moom mais am na ñu ci tekk de moom ñetti fan yooyu ngay gis am na ñu ci defar seen àdduna ba pare nit ñi soog leen a bàyyi. ñetti fan kese la kon lu ci jar naxe dëgg la ah. waaw suñu daam gars yi bëgg nañ la trop xaw ma nag lan la ndax comédie bi lañ la toppee xaw ma lan la mais bu yeboo nga profité balaa ñu lay bàyyi ndax yow ci naxaate bu métti nga nekk instant bii nii. sëriñ daam naka la ko doomu aadama yi soppe bëgg ko def ko seen xol di ko bëggee di ko seetaan mu leen di nax. teewaay bi ferme-moi. waaw suñu daam xanaa xamoo gars yi liñ la bëggee mooy comédie bu bees bi nga xam ne moom nga indi ci aar bi loolu gars yi tàmmuñ ko woon quoi yow yaa ko indi yow sa tuusu bopp la quoi moo tax gars yi topp la nii di la bëgg.